بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من الفتن نيغي لين دي نيو دي سانتات بروم بي سبحانه وتعالى ديكو نيان جاباندال اك نيغال اك موچو سي فتنه باخي وات نا نيو سونو درس الفقه ني نيكون سي اتي الجمعه ñu nekkon ci masala fukel ci sunna yi aljuma ñu jëlon ci ben ñaar ñet ñuy doore ci ñentelu sunna ci aljuma waxon nañ bu ñëk ba moy téla dem juma ñaarel ba songu ñattel ba lal xet gu neex bu ci nek ak ay tek talam tay nak ñu ngi doore ci ñentel bi ci sunnaay aljuma qala al musannif rahimahullah rabi'an wa yusannu lahu an yalbasa ahdath siyab aw ahdath siyab aw ahsana siyab li hadith ibn umar radiyallahu anhuma anna umar ibn al-khattab radiyallahu an ra'a hullatan sayra عند باب المسجد فقال يا رسول الله لو اشتريت هذه فلبستها يوم الجمعة وللوفد إذا قدموا عليك فقد استدل به الإمام البخاري رحمه الله على لبس أحسن الثياب للجمعة فقال باب yalbasu ahsana ma yajid kon suñu bind moy doore ci sunnat ñentel bobu moy na sol li gëna rafet ci ay yereem sunna la mu sol lu gëna rafet ci ay yereem mu ne hadith عبد الله ابن عمر رضي الله عنهما من عمر بن الخطاب رضي الله عنه غيسنا بن ييري بو رافيت تي بونتو جاكاب يونت بي صلى الله عليه وسلم من يونت بي صلى الله عليه وسلم واو ياو دو جند بي nga sol ko besuk aljuma wala delegation yi lay set ci buñu ñëwé nga sol ko dalal leen kon loolu la Umar ibn al-Khattab radiyallahu an wax yunus bin sallallahu alayhi wasallam ci wax jojo mom Imam Bukhari rahimahullah mu déggé ci né kon nak sol li gëna rafet ci sa yéré besuk aljuma luñu soppala mo def ben buntu ci terim mune besuk aljuma nasol lu gëna rafet ci lamu am ci yereem ci wax ji al hafiz ibn hajar rahimahullah
mune wax joju fan lañuy déggé tektal bi tektalune sunna la nga son li gëna rafet ci sa yéré mune ñu koy déggé saxal bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxal Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu waxna ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam koku saxal ko waxu ko ne dedet kon nangul nako ne li gëna rafet ci yéré sunna la besuk aljuma sunna la ngir téru say gan mune ndaxte ciosan ba moy rafet té lolou moy ciosan ci aljuma ndaxte Omar radiyallahu anhu mom non la ko gisé moy aslu tajammuli lil juma ak waxu yunus bi sallallahu alayhi wasallam mune ayut am lenn lu ci ne kenn ci yeen su jende ñaari yere ngir aljuma yu bokul ak yamuy liggey hadith bi ni la tedde ma ala ahdikum law ishtara thawbayn li yawmil jum'ah siwa saubaini nati bi mana ayut nuñ koy dege ma ala ahdikum wala nga dege ko ci benen affaire bi lu len tere moy ayut bu gen ko defé wala mana bi nek lu len ko tere def kenn ci yeen jënd ñaari yiri ñaari yere mën nañ ko déggé ci jamono ñaari complet way ci jamono yenenou sallallahu alayhi wasallam mën nañ ko déggé ñaari sœur bi muy waddo ak bi muy trex layo bé légui sax ci amna xéet yo xamné loolu lañu def sansé da nga gis ku son costume bé paré waddu kon jënd ñaari yere té dara taxul nak luddul aljuma mune bokul ak ñaari yereem yi muy liggéeyé mais bokul ak yoyu dé kon liñuy déggé fi moy aljuma sop nañu boy dem aljuma nga summi yéré ya ngaay liggéeyé solo yéré aljuma bo sét lo amna ño xamné ñu bari Sénégal lool moy sen aada buñu xewé rek ñu né tay yéré orof lañuy sol parce que aljuma la kon loolu lañu joxoñ fofu moy walbati la nga doon sol ngir aljuma ji mu né loolu joxoñu yoonent bi la sallallahu alayhi wasallam mu né mihnati lan la ci jublu moy sawbu khidmati wa sughli moy yéré bamuy liggéeyé mu bañ ko sol yenn ci jakkay arabie saoudite lu ci gëna bari dañ koy programmer waxuma programmer lu ñuy sol dé mais ñi changé wul seen yéré dañuy jor ay sajada ci buntu jakka bi ku changé wul bu ñëwé rek jël ben sajada ngir lal ko ci tapis bi taxaw ca kon yoy def anam la nate amna ño xamne def len di fekk ci liggey leg leg ñi tonni mbalit yi leg leg maçon yi leg leg yeneen liggey électricien yi la yenn ñi nga xamne dañu nekk ci ay service te yere yi xawa kon yoy yeb da nga gis ñom dañ len di préparer préparer lu mel nona kon lolu sunna la juromelu sunna wa yusannu fi yawmiha wa laylatiha al iktharu min as salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam li qawlihi sallallahu alaihi wasallam akthiru min as salati alayya yawm al jum'a sop nañu
beccuk ak juma ak guddiga guddiga nak moy al khamis ci ngone mom lañu tuddé guddik ak juma al khamis ci ngone be bor set beccuk ba sop nañu ñu bari lu ñuy julli ci yonnatu bi sallallahu alaihi wasallam yonnatu bi sallallahu alaihi wasallam moko leralal mune na ngeen bari lu ngeen di julli ci man besuk ak juma ak siru la wax na ngeen ko bari lol jurom benelu sunna bi wayusannu an yaqra fi fajriha fi salah bi surati sajdati wal insan limuwadhabatihi sallallahu alaihi wasallam ala dhalik wa fi yawmiha bi suratil kahf liqawlihi sallallahu alaihi wasallam man qaraa suratal kahf yawmal jum'ati sata'a lahu nurun min tahti qadamihi ila anani samaa yadhi'u bihi yawmal qiyamah wa ghufira lahu ma bainal jum'atayn jurom benel ba kon sunnal nañ julli fajar ga mu jang ci ñaari rak'ay as-sajda ak al-insan mune lutax mune yaronte bi sallallahu alaihi wasallam de ko saxowon barina ci fajar ak juma mu jang suratu sajda ak suratal insan mune sunnal nañ ca beccuk ba mu jang suratal kahf ngir yaronte bi sallallahu alaihi wasallam neena ku jang suratal kahf ci beccuk ak juma ap leer dina jolli ci ron tankam yi dem be agi asaman bespench bu nit ñi joge mom leer gogu mo koy jitu diko nital ñu boole ko dinañ ko jigeel digante ñaari aljuma yi aljuma bim ko jange ak bu mu jëm bakar yam fa jota def recc lako dinañ ko ko jigeel bu jange suratul kahf bala werna itam bu julle aljuma rek def liñ ko sante lepp ca njappala ca teela xeyba ngir dem ca juma ja deglu imam waxut yengalul dara lalul dara julli be selmal lolu itam dañ koy faral bakaram be aljuma ba delusi kon yalla bax defal ñu luy tax mu ñuy faral suñuy bakar kon mbok yi ñetti sara go yuy don sababu njegal suratul sajda bi ñuy jang ci rak abu jekk bi ci fajar ak suratul insan ci kuko man ko manu nit lo meuna jang doyna ak saxo di jang suratal kahf ci beccegu aljuma kuko manu nit juntu wa yi bari na legi yastami ila alqari manoko deglul koy jang ak yore sa portable talal di deglu ay deglu koy jang suratal kahf ndax te deglu bi rek jaamu yalla la deglu bi rek tiyabo la waye nak yengal lammeñ bi ak beut yi di xol bu ci ande lolu mom tiyabo bu ken munu nat la jurom ñaarel bi ci sunna yi wa sunna liman dakhala al masjida yawm al jum'ati alla yajlisa hatta yusalli rak'atayn li amrihi sallallahu alaihi wasallam bidhalik
wa yujizu fihima idha kana al-imamu yakhtub sunna binak jakle luñ ko aljuma rek way defa gena fedeleku ci ndigalu yonentou bi sallallahu alayhi wasallam lutax mu baamu ko degeural ko moy donte imam baangi khutba dang koy def lool rek la wuti waye budul lool mo jakka ku ci duggu rek da ngay julli ñaari rakka waye gannaaw khutba liñ ci ñaaxate ak liñ ci moytulo mu bëgg la wax ni nak donte da nga duggu ca jakka ja imam ba di khutba da ngay def ñaari rakka mazhab malik nak da koy téré waye imam bi téré wuko ajib lutax lolu ndax amna lu ñuy tuddé takhrijul mazhab ndax té imam bi ci bopam mo né fu ngeen gis hadith bu wër jël leen ko sanni samay wax ca ñak ba kon gis nañ hadith bu wër kon waxu imam duñ ko sanni ca ñak ba waye dañuy jëfëndé ko waxu yunusubi sallallahu alaihi wasallam kon mune sunnal nañ kep ku dugg ci masjid besuk aljuma bu mu top ludul na julli ñaari rakka ndax te yunus bi sallallahu alaihi wasallam moko dijle mune way nalen woyofal nak donte imam baangi khutba lolu amna ci jamana yunus bi sallallahu alaihi wasallam muy khutba am ku dugg mu koy xol be mu tok mune ko ya hadha qum wa salli rak'atayn wa awjiz ko lolo indigal bi mune e yow jogal julil ñaari rak'a waya nanko yemal bu mu guddu gis nga leg leg ta asub dina yobbe nit ñi ci ay jafé jafé deglu na ben way di leral hadith bobu mune ken du julli heure bobu mune ko hadith bi nak hadith bu wër la mune waw yunus bi sallallahu alaihi wasallam de ko digal na jog taxaw ngir yedd ko ñepp gis ko xamne da tardé aji ñepp gis ko xamne da tardé mune lolo tax yunus bi sallallahu alaihi wasallam ne ko donc mom mo nek ci place yunus bay xam li ci xolam lutax mu ne ko jogal jul xam nga duguna ci danger kon lolu motax ta asub baxul gis nga deug mom buñ la wax rek yem ca waye bul sotal lenen parce que mom da sotal lenen rek mais lolu mom xel mënul yegg ci anam yu mel nona yonent bi dal wax na jogal julli ñaari rakka waye woyo falal du fofu rek la yonent bi sallallahu alaihi wasallam wax ci khutba amna ku ñew di jeggi yonent ya hadha qad anaita wa azaita wa muy def ta khatti riqab yow re di jeggi nit yi re di dem ci kanam yonent sa e yow tarde nga lor nga kon ci khutba la ko waxon lu tarde nga lor nga kon yonent sa la sa de don jangale lu mu gis du nonu rek dina ko rectifie kon waji lamu tok du nonu kon lolou la do rectifie togay bi du nonu waro wona tok da ngay def ñaari rakkay woyof mu dag khutba bi jangal ko kon bu nopi won rek lolou nek lay nga ne koy khutba bo ñewé do def dara lutax yunus bi sallallahu alaihi wasallam gis na ku ko def te waxu ko dara nopi ba mu nopi moy wonene dagan na kon wax ba mu wax moy wonene daganu hakaka donte ne nak sunna la duñ ko yegal ci haram waye sunna bu fess mom ku wutek mom denañ ko yegal ci makruh ne sip nañu ko jurom ñettel bi te mo ci mujju wayusannu an yukthira min ad-du'a wa yataharra sa'ata al-ijaba liqawlihi sallallahu alaihi wasallam inna fil jum'ati la sa'a
la yuwafiquha abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allah shay'an illa a'tahu iya. Finak abdun kemungiji khidna degin bi wute mune sunnal nañ nit ki bari lu moy ñaan besuk aljuma bari te buy ñaanit na lamb waxtu nangu ñaan ci aljuma waxtu nangu ñaan ci aljuma mune ndax te yunus bin sallallahu alaihi wasallam neena besub aljuma gennane amna waxtu wo xamne ken du dajje ak waxtu wi nga nek jam bu julit ngay taxaw di julli ñaan yalla dara ludul dina la ko jox way ban teunk la teunk muslim wa huwa qa'imun yusalli mune ab julit te mu ngi taxaw di julli buy ñaané yalla rek mu jox ko ko way ki ñaan te julli wul nak parce que fi da deugural julli nafila mu ñaan ahlul usul leg leg dañu wax né amna ay awsaf yo xamné la tibara laha amna melo yo xamne duñ ko considérer waaw hadith bi bone amna melo yuñ dul considérer ban melo la qa'imun yusalli wala muslim muslim mom kenn wéranté wu ci ndaxte al kafir la yuqbalu du'a illa ala zalim ndaxte yéfer mom dañ dul nangu ak ñaanam ci anamu jaamu yalla way bo toñe yefer nak bu ñaané ci yow yalla nangu ko de kon wa huwa qa'imun yusalli bobu hala hala mugi lol lañu tuddé wawul hal muslimun parce que dafa wax né abdun muslim abdun muslim sifatun wa mawsuf bu bolé ci wa huwa qa'imun yusalli ñune man nañ ci déggéné ya husu ala salat day ñaaxaté ci julli ndax té julli rek tuddu yalla la aqimi salata li zikri ba mu tuddé falé sala mune wala zikrullahi akbar kon tuddu yalla bi gëna mag gëna reuy moy ci julli donté borom xam xam yi japp nañ né même bu julli wul bu dajé ak waxtu ba dañ koy nangul waxtu bobu ban la borom xam xay wuté ci am ñu japp né aljuma lepp la am ñu japp né dedet zawal la zawal jëm am ñu japp ne baynal azanayn digante ñaari am ñu joxoñ baynal azan wal iqama am ñu japp ne ba'dal asr yi mom ñu bari joxoñ nañ ko ci ay tektal waye nak baynal khutbatayn donte dagan na waye bari wul tektal luy joxoñ ne fofala Allahu a'lam waye nak halu nit ñi mom ci digante ñaari khutba yi dañuy japp ne heure ba fofala ñu bari dañuy taxaw di ci ñaan am nañu japp ne ba'dal asr gannaaw buñu julle takusan be jant bi so kon yatuna heure bo amé temps
julil ci yonentou bi sallallahu alaihi wasallam ñaanal borom bi tabaarak wa ta'ala rawatina bo defé ta'a bo defé lo xamné yalla bëgg nako da nga julli ñaari rakka yalla bëgg nako da nga saraxé yalla bëgg nako hakaza da nga don tuddu yalla yalla bëgg nako kon ci yoyu lo ci def rek gor gor toftale ci ab ñaan ci ci li nga bëgg naam ñaan nak juñjor nañ fele ñaan bu gatt te matale te lemeus lan lañu xon ban ñaan lañu xon a wa fil akhirati wa qina azaban nar yobuna aduna yobuna al-akhirah yobuna aduna yobuna al-akhirah wala nit ki di xeur ci benen anam bo xamne du al-qur'an moy al-af wal afiya ñaanal al-afu wal afiya yoy yeb lu matale la ci aduna ak al-akhirah kon ñaan duñ ko kafé ndax yunus sallallahu alaihi wasallam mune huwal ibada way duñ ci jalgati bokko na ci jalgati ba yeketti say bat biduni haja bokko na ci jalgati ba ñaané yalla luddul ay turam bokko na ci jalgati ba yakamti la ngay ñaan hakaza bokko na ci jalgati ba takrar ismul mufrad di bamu wat ben rek ya allah ya allah ya allah ya allah ya allah ya allah la yoy yeb sopuñu ko ci ñaan yalla wala tuddu yalla allahu a'lam al babu hadi ashar fi salati al khawf wa fihi masail benen buntu fukel ak ben muy julli jaxare ku ragal buy julli mune ay masail ñu ngi ci mune hadha huwa al uzru thalith min al a'dhar allati takhtalifu biha as-salah fi hay'atiha aw adadiha wa qad taqaddama al kalamu ala uzri al maradi was safar mune mas'ala bi buntu bi moy ngantuk ñettel ci ngant yi nga xamne bu dabé ki julli namu don julle man na soppeku rak ayam don julli man na soppeku mune ñaari nganti mom jitu won na waxon nañ ci moy jullit ku febar ak jullit kuy tukki legi nak ñu ngi ci jullit ku ragal al mas'ala al ula hukmuha wa dalil mashru'iyyatiha wa shurutiha mune mas'ala bu ñeuk bi yobale na ñetti mbir lan moy atek julik jaqare lan moy tektalu julli boba lan moy shartu julli bi hukmuha atte bi dafa dagan wala daganul mune salatul khawfi tushra'u fi kulli qitalin mubah ka qitalil kuffari wal bugha والمهاربين لقوله صلى الله عليه وسلم إن قفتم أن يفتنكم الذين كفروا وقص عليه الباقي ممن يجوز قتاله من جلك جقره شريعة ترلنكو ولا الرجل ci bepp xex bu dagan
ci bepp xex bu dagan xex yi dagan nak mën nañ ko teunk mën na yegg ci ñett ba ñent xex yi dagan benn bi moy xex ak yéfer al defa dagan parce que jihad la tuddu jamaro yéfer bi xex bobu bu dagan la kon mën nañ ci def salatul khawf ñaarel bi dagan moy al bugha moy kurel bu révolté ci kanam amir kurel bu révolté ci kanam amir xex ak mom day dagan ndax té da buga tas dëkk bi wala touruk deret wala yaq lu fi ne ñoy lay tuddé al bugha ñoy ñu xex ak ñom day dagan ñettal al muharibin aggresseur ñi lu leen wutil al bugha ak al muharibin luy seen différence al bugha leg leg ñu boole leen ñu nek ben waye leg leg al bugha nek ñi jog pour bëgga def coup d'état amal muharib moy ku jog rek di wut alal ci forsam ku mu dajje rek mom xex ak yow nangu sa alal koku yonam nekul ci état koku fu mu amé lay wut kon li mo len di tekkal leg leg mais leg leg tour bi di ben muharib ñu ne ko al baghi leg leg al baghi ñu ne ko al muharib leg leg mu daldi dajé ñentel fu xex di dagan moy ñaari groupe julit ñuy xex nga ñew attelen wax ak ñom benn groupe bi nangu bayyi tek ay ngannaayam benen bi lank yeen ñi doon defar di atté de ngeen di andak bi nangu ngeen xex ak bi lank kon xex bobu dagan na lol la yalla wax ne wa in ta'ifatan min almu'minin iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah hakaza kon ñaar ñi bo xex nga atté ben bi bañ rek mu ne yeen ki nanguna andak ñi doon atté xex gaaya kon fofu xex bobu da dagat buñ la né xexal rek fokh nga gañ bañu gañ la nga reey bañu reey la nga yaq bañu yaqal la buñu ne xex rek lolu mom fokh mu daldi am kon ñenti xex yi dagan na way kan mo koy jité kan mo koy organiser ha al amir état mo koy jité mo koy organiser na légui nak jamono am groupe bo xamne day taxaw ci amir mu ne ko ma bañ ma lank ñoo ñu ñu leen di tuddé naam duñu jël benn tour ci tour yi abadan jégué wuñu ko sax lutax ndax li fal amir ba mo leen ko jox ñu bari dinañ réré tombe bobu li fal amir bi be mo am légitimité mo am ak diglé téré def na ngam ak bobu mo len ko jox ñom itam bu défé ñu né ko ño lank ndax lepp lu mu défé ñu né ño lank la bu jalgaté li nga xamné liko fal lool la téral rek ñu taxaw ñu né ño lank té am nañ ci droit am nañ ci ak way ñen ñi nak dañu jël atté yi yenn len ko lolou du manu parce que atté yi ci islam lay wax né ki nga xamné constitution la am amul islam yonam nekul ci atté islam lolou tax légui ñuy créer anam yu mel nonu
Paska al-bugha wala al-muharib lol lañu changé légui tuddé ko terrorisme kuñu méré rek ñu jox la manteau terroriste kuñu méré rek ñu jox la manteau terroriste mata léglé boko sété du jall dédé parce que lan motax du jall mais kenen day nek ci sawet di def li gëna graw li ki nga wax terroriste de koy def mais ñom duñ ko considérer terroriste lenen benen manteau lañ koy solal aqam la parce que defo fipu parce que day laaj droit mais buñu xëñto ci yow gëm yalla rek ñu na terroriste la man de gisaguma yéfer buñ fi wax terroriste wala yeen dégg ngeen ko ah xana yéfer du day nit ah wala yéfer du day nit wala yéfer du agressé mais do fi déggu mup yéfer buñ na terroriste la abadan té mosuma dégg ku ñu na terroriste organisation yi nga xamné amna ci aduna bi ñu tuddé ko droit de l'homme ñu taxaw wax ci abadan même bu nekké terroriste xana du l'homme bu féké ñom li ñu wax dañ ko gëm loolu mo tax mbokk yi bu ñu nax suñu bop diiné lañuy xex islam lañuy xex bul sax vérité bul ci nax sax sa bop mo tax koccho koccho yi ñuy jëm du soti man ta né gis nga olof lu leer la lepp lo rendi mu nacc ci say loxo loi bo fi tek mu toroxal la loi bo fi mana tek nga terel ko japp ne yow bang koy terel ma samba tax way bay rek gis nga loi bobu moy walbeete ko ni ci saw keum nga deter parce que non loy aduna parce que leg li ngay wax tay leg suba bu ñewé du lol ngay wax circonstance bi nga nek tay suba du circonstance bobu ngay wax parce que bokul circonstance yi bokul tay dañ fi nek ya yoré yépp def nangam ak nangam lula neex nga def kenen taxaw so kanam fole mu ne la du fi amé force bo am nga yenn koko yalla def ki ñu waxo ne du fi amé ëlëk mom itam force bi nek ci loxom kenen taxaw ne do ko fi défé motax bu ngeen démé lool ñu wa war nga gis nga dégg lo xamné subhanallah leg leg nga dégg anam yo xamné bu fekkone ne dérétu gor mu ngi daw ci seen yaram yi ken dootu leen dégg abadan waya nak ko xesbe atté wo bi ghayri ma anzalallah koku amatu len lu jombo nañ ci baye xel lool motax fatwa nekul lu yombo ubbe parce que li ñuy def ni yeb ñu gis ko lepp haram ci islam lepp haram ci islam li ñuy def lepp islam roko da roko parce que islam d'accordul njit nga taxaw nga ne ko ma bañ d'accordu ci mais constitution bi d'accord na ci la d'accord ci han njit bi ku ko fal du constitution bo kon yaw bo ñewé yëkëti leneen wax leneen yaw ya togn de bayil mom constitution bi mu gëm mu atté ko téré bi mu gëmul be defu ko constitution na ci mandu parce que du affaire am constitution moko wara atté parce que mom la gëm moko fal yaw ki laaj itam bo mo lay atté parce que itam mom nga gëm mom ngay doxal kon budé mandu dong rek na bobu atté bobu nak bu atté rek yenen affaire lay doon kon nit ki day wara baye xel yalla ñu yalla sam ar ñu mu ne motax ñu ne fatusra'u indal khawfi min hujumil adu awil harab min aduwin in kana al harabu mubaha mu ne jullik jaqare bok na ca la tax ñu maye ko moy non bi bañ la songu non bi bañ la songu tax bo tege sa ganay ruku ma nga sujud
non bi bu la songé gagné la ñu né la kon bu ko défé nona wala daw bu féké né daw dagan ngay julli ñu song la loy def ngay daw hakata yoy yep dañ ko téré mu né motax ñu may la noy julé ci sécurité lan lañuy déggé ci lolu moy julli ci waxtul war la dol dong la parce ñuy xex ñu né na nga julli ñuy xex ñi yoré ay jasi ñi yoré ay fête ñi yoré ay xej lool yépp dañ ko doon yoré ci julli bi kon lañ cay déggé moy julli ci waxtu dafa war kon ngir moytu non bobu mo xam nak doomu adama la mo xam njaay Allah la sa lepp man na ne mune lepp lu nit ki ragal rek ci bopam muna julli julli bobu kasail alladhi yuridu ahla aw mala wal gharim adh-dhalim wa ghayr dhalik mune lu melni lulay song as-sa'il moy lulay song lolou nga xamne imma dalay song yow ngir faga galla wala sa njobot wala ngir nangu sa alal wala yit ko xamne togn kat la ak lenen lu mel nona lula ci dab rek mo nga def salatul khawf dalil bi ñu wax ne dagan na wa dalilu ala masru'iyyatiha alkitabu wa sunnatu wal ijma' mune amna ñetti tektal benn bi alquran la benn bi sunna la benn bi borom xam xam yi ñoo ci deppo amma bi nga xamne moy quran moy ayatun nisa borom subhanahu wa ta'ala ne wa idha kunta fihim fa aqamta lahumus salah faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak wal ya'khuzu aslihatahum fa idha sajadu falyakunu min wara'ikum wal ta'ti ta'ifa ukhra lam yusallu فَلْيُصَلُّوا مَعَكَ وَلْيَأْخُذُوا حِذْرَهُمْ وَأَسْلِحَتَهُمْ في لا نيو جيلي صلاه الخوف آية بي دا فا وخني يا يونس صلى الله عليه وسلم سونو تخاوالي جولي يو ديف اقامه مننا ام بن غروب بوي تخاو اك ياو ben groupe na taxaw ak yow nañu yoré séni ngannaay nañu yoré séni ngannaay buñ ko teurel suñu sujud mune na benen groupe taxaw sen gannaaw nañu taxaw sen gannaaw ñeneen ñu nek sen gannaaw mune après benen groupe bi bi julli won bi nga xamne jotula julle ak yow ñoom itam nañu ñew ñu julli and ak yow waye nañu bayyi xel ci non bi buñu teural seeni ngannaay ñu ne li naka lañ koy defé ñu ne anam façon yu bari la budé danger bi sa kanam rek la ne sa kanam dong la danger bi ne dañuy xaj ñaari groupe ñu def ay sapé yonent bi jité bu démé be ruko groupe bi fété ak mom moy ruko benen groupe bi dañuy taxaw téy seeni ngannaay buñu rukoé bé paré bé dem sujud
be jogat yonent bi day tok ñom ñi jop motli sen ñaarelu rakka ñom ñi jop motli sen ñaarelu rakka yonent bi jop andak ña deson ñu motli ñom itam seen julli lolu kagn la bu fekke danger bi mu ngi sen kanam bu fekke danger bi nak nekul sen kanam rek way ci côté yépp la dañuy xaj ñaari xaj ñalé taxaw yoré sen ngannaay jakarlo ak non bi mom mu kabbar andak ñele julli ben rak'a niñ ko defé won ñom ñu motli selmal jël relève bi jakarlo ak non bi ñalé andak yonent bi ben rak'a mom mu selmal ñom ñu motli wat benen moy bu fekke ne côté yépp la né bu fekke ne dañu jaxaso nak parce que légui jaxaso nak ñu ngi xex di door jaxaso mu né fofu nuñ koy défé mu né ku nek ne nim ko mané farukbanan wa rijala mu né nga julli ci sa ko daba Allahu akbar sami Allahu liman hamida di chat di ndour ki di dox momitam non Allahu akbar sami Allahu liman hamida kon mbok yi julli du chaxan de lol la yalla wax kon julli du chaxan wa ñun ñi fat julli nak parce que ma ngi liggey parce que ma ngi dawal sama auto parce que be waxtu wi passé te bolé wo bolé wu lo kon mbok julli du chaxan de ku ko def chaxan du chaxan way xolal yonnentou bi sallallahu alaihi wasallam li nga xamne borom bi subhanahu wa ta'ala won nako lolou yeb amna hikma ca gannaaw hikma bobu moy ban fonku gi nga fonku li nga ne day tital non bi waw ñi affaire bi ni mu melni yeb ñom tal nañu taxaw di julli he ñi ku len song du bax ci yow de ñi ñu ngi taxaw di julli be legi ki ñu wolu ñu koy wo ci moment bi nga xamne ñu ngi ci ne ñom respect nañu heure bi diko def lol da am lu muy duggal ci xoluk non bi ngir yow da nga farlu ci li nga gëm mais bes bo doya dalé ci li nga gëm rek yalla def ci xolu nit ñi ñu doya dal la fo mu na né mais bo nekké ku taxaw ci ngeel ben ba mom ñepp lay xass yow gëno gëm nit ñi yalla yow da ngay nangam ñene yow da ñu bëgga bolé ak yalla saxal ci lool rek bu yagge ñepp naw la ñepp respecté la ñepp bu heure bi joté sax ñola ñëkon ay heure bi jotna té fo mu na liggéey bo démé julli ji amul conséquence parce que xamna yow ni nga mel li sa tabi'a la amul ben problème bu ci né kon li moy tektal bi ci alquranul karim kon yonentou bi sallalahu alayhi wasallam def nako jeuf jam ko def moy sunna bi sahaba yi ko téwé won depo ci lolou moy ijma bi moy consensus bi mune shartiyana shurutuha wa tusra'u salatul khawfi bi shartaini ash-shartul awwal an yakuna al-adu mimman yuhillu qitalu ka qitali al-kuffari wal-bughati wal-muharibina kama sabaq wa ash-shartu ath-thani an yukhafa hujumuhu ala al-muslimina hala as-salah kon ñaari sarto yoy rek mo am moy ki ngay xexal ku dagana xexal la moy ñent ya ñu tudoon e bu fekke xex bu daganul la fop mu nek xex bu dagan ci julit moy sarto bu ñeek bi sartum ñaarel fop nga ragal ne bu may julli dina ma songo su lolu amulit do ko def so ragale ne sumay julli mu songuma hakala
wala sumay julli mu dab ma lolou yi dina dagan nga dal difa def fi nga nek ñeme wo fa buma nekke fi di julli ñu fekk ma fi kon da ngay profito def salatul khawf nga dem masala ñaarel salatul khawf nuñ koy defé kayfiyatu salatil khawf mune ja'at salatul khawf ala iddati sifa wa minha as-sifatul warida an an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadisi sahl ibnu abi hathma al-ansari wa hiya asbahu bis-sifatil mazkurati fil qur'an wa fiha ihtiyatun lis-salah wa ihtiyatun lil-harb wa fiha nikayatun bil-adu mune ben melo bi moy ni ñuy julle julle titange mba jaxare mba ragal mune bokk na ca melo ya melo bi ñew ci hadith yunus bi sallallahu alaihi wasallam te suhayl sahl ibn abi hasma netliko mune melo bobu nak mo gena jege melo biñu tuddu ci alquran ci suratu ayatu nisa biñu jang legi mune ay mbir dajenafa ben mbir bi moy fogaru ngir julli fogaru ngir xex mune ñaar yoy yep yang ko def ihtiyat yang ko bayi xel julli bayi xel xex mune nek na ci itam toroxal non bi nikaya ana taral ci non bi xejna sonu ngeen xejna def nañu nangam waye be legi yow yaangi taral mayo ko len lo xamne day am occasion bi muy noplo wala bi muy ñewé ci yow mune melo bobu niko sahl netlé anna taifatan saffat ma annabi sallallahu alaihi wasallam wa taifatun wijaha al-adu fa salla billati ma'ahu rak'atan thumma thabata qa'iman wa atammu li anfusihim thumma sarafu wa saffu wijaha al-aduwi wa ja'ati ta'ifa al-ukhra fasalla bihim ar-rak'ah allati baqiyat min salati thumma thabata jalisan wa atammu li anfusihim thumma sallama bihim mune melo bi la sahl netli mune yonentou bi sallallahu alaihi wasallam dañu def ay sappé ñu xaj len ñaari xaj ben xaj bi taxaw di julle ak yonentou bi sallallahu alaihi wasallam benen xaj bi taxaw yore seni ngannaay jakarlo ak yonentou bi ak non bi xaj bu ñeuk bi yonentou bi sallallahu alaihi wasallam julle ak ñom ben rak'a ñu taxaw ruko jogat sujud ñaari sujud yi jog taxaw ci rak'a ñaarel yonentou bi taxaw ñom ñu motli ñom ñu julli benen rak'a be pare selmal yonentou sallallahu alayhi wasallam ngi taxaw fa mu taxawul ñu dem relève jakarlo ak non bi ña jakarlo nak non bi ñew def takbiratul ihram and ak yonentou bi sallallahu alayhi wasallam yonentou bi julli rak'a bobu ruku jogat sujud bu ñeuk sujudu ñaarel ba mu joge ci sujudu ñaarel tok ñom ñu jog taxaw motli sen raka be sujudu ñeuk sujudu ñaarel tok ci taya yunus bi sallallahu alaihi wasallam selmal ñu selmando ak mom mune melo bi la sahl netli te mo gëna jégé melo bi alquranul karim wax kon melo yi bari nañu bi ben la ci sunna leral
ak balé alquranul karim leral ko amna benen melo alquran leral nako moy biñu junju nang ko mané rukbanan wa rijala ya xam da nga war setal noko mané ya xam sa jasi nga yoré sa fet nga yoré setal noko mané est ce fofu dinañ def chart istiqbalul qibla abadan motax julli jakare bokul ak julli sécurité bo xamné ragalo dara kon ñaar yoyu bokkuñu amna luñu nangu fi duñ ko nangu fele di daw di xex di julli est ce julli bob amna ruku est ce amna sujud est ce amna istiqbalul qibla amu ci len tare kabar ak tuddu yalla dongo la Allahu akbar sami Allahu liman hamida subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal ala assalamu alaykum warahmatullah yoy dongo mu ci am parce que mon nga commencer wala ngay paré ñu ray la wala nga commencer wala ngay paré nga ray nga dal di déplacer woné kanam woné gannaaw lu né dañ ko def kon lool moy salatul khawf kon lamuy woné moy julli du jaxal kon mbokk yi ku sagane julli toroxtane bu nglay xaar ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin hakala direct wa yow lu la yobbe nga duggu safara muné daawu mo julli mbokk yi julli du jaxal de bo gisé ku koy sagane musulul ci mom de bo nekké fo manta julli toxul fo manta julli toxul parce que xamal ne place bobu baxul ci yow de yaangi ci musiba yaangi ci danger ko ñu ñaan ci borom subhanahu wa ta'ala yal nañu nangul suñuy julli te jéggal ñu suñuy bakkar wa ma zalika ala allah bi aziz assalamu alaykum.